yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban bilaa adadi. Auzu billahi min ashaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashaabihi wa xayri xadimihi wa sallim. Mbokk yi noonu leen di nuyu di leen ziyaara bu baax di leen ndokkeel ci weeru tedd wi di ñaan yàlla sunu borom mu nangul na sunu koor te nangul na mboolem sunuy jaamu yàlla jiital ci nuyoo beeg ziyaar beeg ndokkeel yeeg yëpp rek Cheikh Mamadul Muntaxa ku ñaanal sunu borom mu defal ko tawfiq ba yéene yi mu am yëpp rek ngir liggéeyal ko ku baax Cheikhul Xadim mu def ko nam ko soobee te ñu ànd ko ak moom. Nu delsi ak yéen ci seen jataay bi di al iftar nu di ci ànd ak yéen diiran weeru koor wi yëpp ginnaaw bi ñu ndogoo ba noppi bis bu set xam ngeen ne ñi ngi ci sunu juróom-benneel numéro ginnaaw ci jataay yu weesu nag leeraloon nañu leen jëmmi weeru koor wi at yi ci am wala yenn ci at yi nga xamante ni moom mooy njëlbeen gi li ñu war a xam wax leen itam ya ciy farat ak sunna ak taxawaay yi nga xamante ni moom la weeru koor wi làmboo. kon mu mel ni nag ci sunu juróom-benneel numéro des na indi ay tomb yu gàtt te mën a jariñe incha allah ci ngëneel yi nga xam ne nag moom moo nekk ci weeru koor wi. xam ngeen ne weer la woo xam ne mooy weer wi gën ci mboolem weer yi moom dañuy tuddee sangu weer yi ndax ni sunu borom di tànnee leen lu nekk dafa koy defal ngëneel loo xamante ni yeneen yi duñu ko ca fekk da koy privilégié comme rek ni mu tànnee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam def ko mu doon yonent bi gën ñun ñi nga xam ne ñun nooy xeetam xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu doon xeet wi gën ñu ko waxee kuntum xayra ummatin uxrijat linnaas taamuruna bil maaruf wa tanhawna anil munkar kon day mel ni nga neel loolu nga xam ne fadlu taxsiis yi la sunu borom mooy xool ku ko soob rek mu jagleel ko moo jagleel nag weer wi di weeru koor wi mu doon weer wi gën ci mboolem weer yi fukki weer yi ak ñaar ni ko sunu borom waxee inna addata ash-shuhuri inda allahi itna ashara shahran fi kitaabillah yawma xalaqa as-samawati wal ardi minha arbaatun hurum kon ci fukki weer yi ak ñaar weeru koor wi mooy weer wi ci gën. tànn gi ko sunu borom tànn nag tamit mu doon weer wi gën moo tax mu tànn itam téereem bi nga xam ne mooy téere bi gën ci mboolem téere yi di alquranul karim wàcce ko ci biir weeru koor wi shahru ramadan alladi unzila fihi alquran hudan linnaasi wa bayinatin min alhuda wal furqan kon bokk na ci liy wane ngëneel yi nekk ci weer wi rek mooy tànn gi sunu borom tànn ci biir weer wi wàccee ci téereem bu tedd bii nga xam ne mi ngi ko wàccee woon ca sang ba sallallahu alayhi wa sallam doon téere bi nga xam ne moo folli mboolem téere yëpp beneen téere du ko folliwaat du ñëwaat ginnaawam li nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy yonent bi mujj ci mboolem yonente yi. tànn googu sunu borom tànn weer wi nag wàcce ci alquran day wane rek kon tedd gu weer wi tedd waaye itam beneen bi mooy ci biir weeru koor wi am na ci guddi gi nga xamante ni moom la sunu borom wax ne guddi googu xayrum min alfi shahr maanaam guddi googu moo gën junni weer loolu mooy guddi laylatul xadar yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon ne nañ koy nattale nañ koy tollale moom guddi googu ci fukki fan yu mujj ci weeru koor wi. kon ngëneel liu kawe yi nga xam ne moom la sunu borom denc moom la daxañ ndàmb ko ci biir weer wi yii rek bokk na ci yi nga xam ne da koy firndeel bokk na ci itam koor sunu borom dafa wax ne doomu aadama bi jëfam lépp ci moom lay tënku waaye nag ba mu des koor nee na koor moom man maa ko yelloo te maa koy fayal sama bopp kon te day mel ni itam nag
leen lu nekk nit mën na ko def tuddee ko kaneen wala mu def ko ngir jublu ci leneen, jublu ci ngistal. nit mën naa julli jublu ci mu ñàkk sell wala, waaye bu dee koor la moom day mel ni moom jubluwaay bi dëgg sunu borom rekk lay doon. moo tax nag sunu borom ne moom moo warlu ci fay ko, moo warlul ci defal ak pay ci mboolem ñi nga xamante ni ñi ngi taxawee weeru koor wi. kon daal nañ jàpp ne weer la woo xamante ni weeru ngëneel la, weeru tawfeex la, weeru tedd la. te tedd ji bokk na ci li koy waral mooy yi ma wax nga xam ne day gën a jëmmal rek ngëneel yi nga xamante ni moom la sunu borom def ci biir weeru koor wi. kon jërë ngeen jëf, ñoo ngi leen di sant bu baax di leen gërëm. foofu la ñuy yem ci juróom-benn numéro ci Al Iftar, di leen jox dig daje suba ak jàmm incha allah ci waxtu wi. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban bilaa adadi.